batay ñu jox suñu mbokk mu baax bi mooy Mouhamad Boba Seck. Baax na bismillah ñu jox borom talib bi Alhassan Hassan Diagne. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man taalibeem Alhassan Diagne dëkk Farafene quartier Mauritanie may ki nga xam ne sama jofeel dafa am doole ci Thierno Abdourahmane Fally. Li ma juddoo am léegi nag maa ngi fi doog a ñëw su ko defee ma ñaan ci mbooloo mi ñoom ñëpp benn kàddu rek laa leen ñaan mooy ñu xaar ma ca turu wallahi. Wallahi rek laa ñaan mbooloo mi ne képp koo xam ne xaar nga ma ci turu wallahi lépp lu baax yàlla na nga ko fekkee te soo ko fekkee yàlla ko yàlla nangu. Waaye ñëpp it nañ wax ci seen kàddu ne Thierno Abdourahmane Fally mi yàlla na ko si yàlla yàggal ak wét ak ak jàmm ji sax kenn ku ne rek wax ci laa meññam. Thierno bari yi ku ko gis xam ne xëy bu lay naan. Thierno bari yi ku ko gis xam ne xëy bu lay naan. Laahu ak kani yoo ne na jor mu xamam. Laahu ak kani yoo ne la jar na doyloo. Laahu ak kani yoo ne la jar na doyloo. Fal waaye ba leen ko kontoor.
moy moy ko hooto bay feex wallahi jano buri ni mo met buñ ko waxa ci mbolo wallahi jano buri ku ko gis am na tay bolay nan la hubura ko doy mo la jox jamanom la hubur ko doy no sele patay ba السلام عليكم سلم بنانا كنا بمسنتي على جلتي محمد صلى الله عليه وسلم سلم بنانا ممكن يمبارا في تنين زيارة سلم بنانا ممكن يفتلي دفتلي بطن رجل يلا أجامك سلم بنانا ممكن يتقلو تجد عيبي ملكني يقنا da bala kilifa yi ni ñew dafa amon ci kilifa yi ku fi jitu won dembo mo wax ko ñi ñew naka lañuy ñewé ak bu ñuy ñewé lan lañuy indi ci ay yobante ak it banta lañ ci bëgga nek waye serigne bi neena dom adama fexé rek la man waye yalla muy wéyela dogal serigne bi neena bu lu sañoon kilifa gi namu ko waxé won tembu mo amé won nonu serigne bi neena lolu mo don sunu yéné waye alhamdullilah jotaay bi itam taruna ci diiné daruna ci mbokku gi daruna ci wote bi serigne bi neena dafa ma sa wax ak ben nit ko ka ku ñew xella serigne bi neena ci ben siyaare bu passé ta ak yele ci gannaaw mu ne ko serigne bi mbolo mi rafet na mune ko waye te kalite na serigne bi neena boba nak gannaaw serigne wutoon ci batu français bobu serigne bi laajaat ko ne ko waaw mbolo bu kalite mom moy lan serigne bi neena mu tontu ko ne ko ñafa togon kenn ku ci nekk rek sant ni yalla yalla kenn ku nek amona may ak bopam manam ku ci nek rek ki ni fala gogu wax serigne bi ne ko lolo taxon mu wax ne mbolo mi dafa kalite wu serigne bi ne na waye sunu bi itam mom itam de kalite na serigne bi ne na dafa mal ni ki ni pare ni yeb la ci ëpp ay imam lañu borom mi cër lañu ay kilifa lañu jaamukati yàlla lañu sëriñ bi nee na kon kay mbooloo mi yàlla jëmmal la ko nee na li tax ñu ko ciy indi mooy seede ak sant serigne bi nana lolu mo tax ñu ko ci lim kon kay ñu ngay nuyu mbolo mi yeb ci turu imam yi serigne bi nana di nuyu mbolo mi imam yeb itam
na bu sigen sor serigne bi neena fan yele passé ben way mo ñew ci neegu serigne bi mon ko tay day dama don deglu communiquer bu serif aliyun haydara mo bi kallama bi mon serif waxna wolof waxna arab waxna sote waxna jola mo lim kallama yu bari yu serif aliyun haydara waxe won mon ko serigne bi ki de amna may de mon ko bi nga ko waxe aliyun haydara fi nga ko jexale wax serif amna may lolu dang koy repeti rek waye ñu ngi sante yalla mom serif nak mo ngi fi ci malami serigne bi neena mo ngi koy neyu ci turu mbolam imam yi fi nek serigne bi ne te mu seedel ñu ne ndaw yi nga xam ne maître abdullahi wadde yenn na leen fii ñoom ñu gis ko maanaam ñoom ñu gis leen ñu xam ne yëppante bi alhamdulillahi sant meexal na yàlla ci loolu serigne bi neena ndax ndawul président de la république serigne bi neena rëy na lool waaye tedd na lool waaye mat na lool serigne bi neena bu ñëwoon fii ñoom de su ñëwoon fii ñu fekk mbooloo mi matewu ko wala ña fa toog ca mbooloo ma matewunu ko serigne bi nee dañoo niru lu xara perta serigne bi nee na waaye délégation bi rëy na de serigne bi nee na ki leen yónni itam ku rëy la de waaye ku yàlla cëral la de waaye ku baax la de waaye serigne bi nee ñi mu yónni itam ñi ñu fekk si fii wallay ñooñu jar na pour kam président yónni ñi ngi yónni ñu ñëw fekk leen fii serigne bi nee na kon kay ñu ngi leen di dalal jàmm diñ ci ital Mohamed al Habib si serigne bi nee na ak ñi mu àndal ñëpp serigne bi nee na ñu ngi koy wax ne fekk nga mbooloo mi fii waaye fekk nga leen itam ci nii waaye ñu ngi lay dalal ci kabaada ndax dëkk yëpp ci diiwaan bi ñëpp a ngi fii serigne bi nee na ci gox bi yëpp kon kay soo ñëwee ñu wax leen loolu ñu wax la loolu ne ñoom ñëpp ñu ngi fii ñoom ñu mbooloo mi serigne bi wax leen ne ablay wàññi ku faydaal la réew mi yëpp waaye ku faydaal kabaada la nag serigne bi ne yéen waa kabaada loolu xam leen ko serigne bi ne mas dafay wax ne su fekkoon ne lu yomb la attan naa dem ci réew mi moom président attan naa dugg ci réew mi di jox loxo bépp sénégalais sénégalais yi jaral nañ ko loolu serigne bi nee na neexu tawee ni nag ndaxte sénégal dafa am lu leen yàlla yare ci islam mu def leen ay mbooloo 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 yëpp kenn ku ci nekk rek mu jàpp kenn wàll ci mbooloo ñu sukkandi ko ci kenn ñu daal di koy wooyee sama sëriñ sëriñ bi nee na yooyee sëriñ nag ku ci wax ak ku ca noppi
sañoon ñu dugg ci réew mi mu dugg ci réew mi dal di jox ñëpp loxo. Sëriñ bi nee na loolu xam na ko ci moom. Sëriñ bi nee na ndax ñun bi nu ko xamee yàgg na, waaye amaan na moom bi mu ñu xàmmee yàggul. Sëriñ bi ne waaye bi mu ñu xàmmee rek foofu la ñu teg ba mu teg ñëpp nag. Sëriñ bi ne na kon tey ñu ngi koy gërëm bu baax ci yoon ni bi nga xam ne yónnee na ko fii. Sëriñ bi nee na jëmmal na jotaay bi bu baax. Sëriñ bi nee na moom Mouhamad al Habib nag moom day mu ngi ànd ak ñu xalaataku muy délégation bu xaw a rëy, waaye fekk na fi itam ay kilifa yu xaw a takku. Sëriñ bi ne kon ñu ngi la koy xamal. Sëriñ bi ne ñi mu àndal Mouhamad al Amin Thiam Thiala député assemblée nationale la, waaye ku bëgg diine la te ñu xam ko. Sëriñ bi nee na bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na kooku mu ngi ci mbooloo mi Seyid Bekay Diop moom itam naka noonu. Sëriñ bi nee na fan yi ñu commencé ci organiser bi lépp lu mu laaj moom Sëriñ bi Sambaqar yi lii naka lanu ko xalaatee. Mu ne ko waxtaan nañ ci ak Bekay yi. Oui, waxtaan nañ ci ak Bekay. Sëriñ bi nee na mu xam ne yéene Bekay yi rëy na ci mbir mi. Sëriñ bi nee na kon tey loolu kontaan nañ ci bu baax. Sëriñ bi nee na Mouhamadul Amin Daraame moom itam naka noonu. Sëriñ bi nee na moom moo yëkkati téléphone am di ko woo. Sëriñ bi ne mu ngay seede ci moom ci néeg ba loo xam ne lu yéeme la. Sëriñ bi ne dafa nekk di def benn conférence ca Paris ba yàgg rek mu gis benn mbooloo ñëw. Ba ñu ñëwee ca place ba am ku dee sëriñ bi mu ne ko ñii day taxaw fale Mouhamadul Amin moo leen yónnee fii pour que ñu ñëw tombé ci jataay bi. Sëriñ bi nee na kon tey moom it mu ngi koy sant. Lépp lu sëriñ bi yëngu sëriñ bi nee na moom it mu ngi tay yëngu. Fa tabaarakallahu sunu pelefe bi noonu. Sëriñ bi ne moom daal xam na ne am na yitte ci département bi yëpp, waaye itam rawatina fii. Sëriñ bi nee na su ko neexee mu ne rawatina fii. Sëriñ bi nee na ndax mbooloom julit boo ca ci see benn te ñu dëggu benn boobule. Sëriñ bi ne moo nekk feneen fa moo nekk feneen fa. Sëriñ bi nee na doonte le mbooloom a dafa nekk juróom fukki tant. Sëriñ bi ne su fekkee ne diine dong lañu tantee rek yàlla dong lañ fay wóor. Sëriñ bi ne na bu boobaa benn tant rek lay doon. Sëriñ bi ne kon mën naa wax ne rawatina fii moom daal depp na ñëpp rawatina fii. Sëriñ bi ne na kon kay ñu ngi koy gërëm moom itam. Sëriñ bi nee na sunu supérfi bi itam noonu la. Comme ni ko Sambaqar yi waxee sànq mu baar ak sekk alxames fii la yendu mooy gouvernement national bi. Sëriñ bi ne na macha allah. Sëriñ bi ne na bëgg ak yaakaar ak dox ndigalal maitre Abdoulaye Wade nag loolu moo taxoon mu yendu fii. Sëriñ bi ne na yamut ca yónnee na tey ci action bi yëpp ku mel ni ki Amadou Sakho ak monsieur Fall. Sëriñ bi nee na Amadou Sakho moom sunu jarbaat la danoo bokk lu jege. Sëriñ bi nee na mu ngi si jataay bi. Sëriñ bi nee na procureur moom itam mu ngi ci jataay bi. Sëriñ bi nee na ku ñuy wax
di dembu sel bi la da doon waxtaan ak ben way bañu dugg ci ay mbiram ni mu baxé ni mu amé yermandé ni mu xamé ni ñu ko jox naka lañ koy doxalé ci réew mi waaji diko wax sëriñ bi nak ba mom mu dal di fatte li nga xamné loolu la bëggoon wax waaji sëriñ bi nak kon kay ku baax non la mel sëriñ bi nak ko wéta rek nga yaakaar na mom rek ka baax sëriñ bi nak kon muhammad al habib mbooloo maa ngi ni colonel ibrahima diouf moo jiite ñëpp sëriñ bi neena fa tabarakallah mu ngay fas yéene waxak taalibe yi suba bu nu ci yàlla yóbboo ci jàmm sëriñ bi neena ndax taalibe yi doon liggéey ren waaye li ñu liggéey yëpp dañu koy teg ci loxo ibrahima diouf moom ibrahima diouf moo ko jébbale fii sëriñ bi neena kon nga xam ne mu ngi fii ci mbooloo mi sëriñ bi neena naka noonu sunu mag bu baax bii alhaji zakaria bari nga xam ne dafa jox sëriñ bi léppam te su sañoon moom daal na doon jëlal boppam lépp fi sëriñ bi su sañoon moom alhaji zakaria su ko neexoon mu jël boppam maanaam mu jëlal boppam lépp sëriñ bi sëriñ bi nee na waaye dafa jël boppam jox sëriñ bi lépp sëriñ bi nag kon ñu xamal la yow muhammad al habib mu ngi nii ci mbooloo mi sëriñ bi nee na sunu kilifa gu baax gii sëriñ bi nee na xam nga mbaax dafa sakkan mooy muhammad salif diallo bàyyi koo gi ni mi saawo sëriñ bi ne mu ngi fii ci sunu wet sëriñ bi ne na waaye sànq moom ak sëriñ bi ca néeg ba sëriñ bi ne ndimbalal yàlla rek moo tax mu mën a toog di wax ak ñun sëriñ bi ne wax na fa ay kàddu yoo xam ne yàlla ay kese la sëriñ bi ne ñu ngi lay xamal ne taalibe yi Gambie yaa ngi fi sëriñ bi ne te ñun gox gii sunu diggante ak Gambie sëriñ bi nee ca turba rek la yem Sénégal Gambie fa la yem waaye cëf laa tigi mbokkoo nga xaritoo nga xànd nga te yàlla tax sëriñ bi ne manoo caa jàpp ne kii mooy réew mii kii mooy réew ma le sëriñ bi ne ñëw nañ fi nag ñëw koo xam ne ba ñu dalee def siyaare ci boggal sëriñ bi ne mësta gis ñu bëree fi nañ fi bëree nii rek sëriñ bi ne ñu am pas-pas lañ ñu am ngëm lañ waaye ñu bëgg seen sëriñ lañ sëriñ bi ne ñu ngi fii nga xam ko ci njiital Ababacar Ndiaye sëriñ bi ne daayira yu bëree bëri nag waaye bu ñu tuddee kenn daal dafay nekk junji sëriñ bi ne te junji doy na ci ko xam xel sëriñ bi ne nu ngi la koy seedel di la xamal itam ñu ngi àndal ñëpp gis nañu leen waaye sunu kalang ci ñoom sëriñ bi ne na waaye xam nañu ne suñu toppee di ko lim dañu fii yàgg lool sëriñ bi ne lañ lay mën a wax daal raison yi ngay soor kilifa yëpp a ngi fii région Kolda kilifa yëpp a ngi fi ku mel ni ki alhaji Ahmad Tidiane ak alhaji Abdoulaye Diallo ñu ngi taxaw temm nag di jokku mbokk gi nag sëriñ bi ne naka noonu si ngeen soor itam alhaji Souleymane ak ñi mu àndal ñëpp noonu lañu taxawee ci mbir mi sëriñ bi ne na waxtaan gi nag suba la waaye pour ñu seedel la yow man nga naru waaye fekk nga fi lu matit sëriñ bi nekk la yónni kenn wax ne mat na
yëpp sëriñ bi nañu ngay siyaare ñëpp sëriñ bi nekk seen na fi léegi nii aladi alkaali siise muy chef commune kral bi mu ngi fi moom it moom itam acci siise mu ngi fi sëriñ bi nañ ñoom ñëpp nag sëriñ bi nee na moom rek la ñuy déglu sëriñ bi nee na loolu kontaan na ci bu baax sëriñ bi nee na li nga jindi sànq nga ne wax nañu ko ca néeg ba jaruñu wax ko ca biti wax nga dëgg sëriñ bi ne waaye lam la ca tontu woon manees na ko fee wax sëriñ bi ne yow Mouhamad El Abi wax nga léegi ne Ablaye Wade bëgg na fii Ablaye Wade mu nga yeesal kóllare sunu diggante sëriñ bi ne waaye yeesal googu yow ak beekaay mii wallaay tuuti wu leen ci yana koy dox yana koy wax sëriñ bi nee ndax dëkk dëgg bi
La ilaha illallah.
الحاج عبد الرحمن بري عند
arkedo almanele arkedo musidal bokal musidal julbe debbo e gorko suka e mawdo mi salmini on salminaɗum islam ene jogi weltade mawde arkedo hande notade noddandu debbo ndu ganduɗa o sehel am seyid abdourahmane bari waɗi kam invité pour mi ara mi tawtere oɗo ziyara tedduɗo mo ganduɗa ina herdinana ɓurɗo tagore mouhammad sallallahu alayhi wa sallam ayyuhal muslimun eyyi onon renoɓe l'islam fi yawmin min al ayyam جاء الأمين جبريل إلى الأمين محمد صلى الله عليه وسلم وقال له يا رسول الله السلام يقرئك السلام ويقول لك هل تعلم بما رفع اسمك ووقف النبي صلى الله عليه وسلم موقف المتعلم وقال له يا جبريل الله أعلم mbimi woɗi ñangu ngu ganduɗa koolaɗo jibril ari e koolaɗo mouhammad sallallahu alayhi wa sallam o wimbo jam salminima woni jomiraɗo jeɓuɗo ko o wima est ce que aɗa andi hoko waɗi o ɓamti inde ma nde mouhammadou dari darde jango ko yimbo ko allah koye andu jibril wimbo allah wi yomi wiye o ɓamti indema saabu kala ɗo inna indema nde fawete ɗo la ilaha illallah muhammadu rasulullah naquluha fi l adan naquluha fi l iqam naqrauha fi tashabbud نقولها ونحن على فراش الموت نودع الدنيا لا إله إلا الله بها نجاهد وبها نحيا وبها نموت قل لا إله إلا الله محمد رسول الله قلون بإذن سعيد ندنا قلون بإذن سعيد درنا جولد قلون بإذن كد سعيد جنغ التشكر ko ɗum mbiyeten so tawide eɗen leli e leeso mayde eɗen mbaynodira e aduna ko kañum woni gurdam men kañum woni fof men kañum woni natirde men allahira kañum woni kadi natirde men e darade yeeso jomiraɗo tekkuɗo fow ayyuhal muslimun idan alayna an na'tazza bi muhammadin يجب علينا أن نعتز بشريعة الإسلام شريعة القرآن شريعة السماء ونور إذن فتي تبين الإسلام تبين الشريعة الإسلامية مغلولة وكلمة شريعة محمد صلى الله عليه وسلم أيها المسلمون العالم اليوم يشكو hande ɗo gonɗen aduna o fof ina waya sattede kono sa ƴeewi sattede nde ko enen goni sababu mum saabu en kulaani allah kala sattede allah fawi e neɗɗo so huli allah tan allah ittat sattede nde ɗum noon kulen allah ɓiɗo haalana on ɗo misal amirul muminin umar ibne abdul asis kulɗo allah sanne kono elaamu makko hoppiɗi fof memata haydara jaggata mbaalu jaggata ndewa mbaruuji so ari pucci ɗi e nayi ɗi e baali ɗi so ɗi mbooroyi ko poppi ɗi ndiwata ɗum arde haanaade ɗi fuɗde e poppi ɗi ndurto hoko waɗi ɗum sabu ko hulde allah wasiri makko wi mo yaa amira ɓe hakkunde am he allah allah laɓɓini hakkunde kala ko jeyimi hakkunde kala ko ngannduɗa ina loran ko kulol allah waɗi ɗum sattede so ari ɓeyden hulde allah adda itta en sattede on omar ibne abdul asis o leli e leeso maayde
jodi jom suudu makko ina jodi hankadi hoddiro Allah ari o wiɓe tanahaw enni ara halkan la yasdadu illa tafra o wiɓe jalde goɗɗito ƴe kam woodi tagore nde jiyan ni eɗi heewa tan eɓe heewa tan jalde ɓe jaldi ndeɓe jaldi e suudu he ko leli e leso maayide kono aɗa andi neɗɗo ina humpa sanne ɓe gardiri damal ngal ɓe jooɗi eɓe juurno e wurdere damal he ɓooyaani tan ɓe nani sawdu e nder suudu he ina wiya tilka darul akhira nashaduha lilladina la yuriduna uluwan fi lardi wala fasada wan aqibatu lilmuttaqin ɓe duñi damal ngal ɓe tawi Omar ibn al-Aziz natti ruhu makko yalti ko fewnama juuɗe ɗe fotiyama koyɗe ɗe fotiyama ko suddama o ko waɗi noon ko malaikoji ɗi mbaɗi ko noon saabu hoɗum saabu kulgol makko Allah kulen Allah so en kuli Allah kala ko jiɗɗen Allah waɗana en saabu kala ko Allah waɗani en o yittata ɗum so wona ene jiɗɗani ɗum ko en inna allaha la yugayyiru ma bi qawmin hatta yugayyiru ma bi anfusihim dubbeɗen ko Allah gurtoɗen ko Allah jiɗondiren jurmondiren so en jurmondiri en jiɗo en jiɓondiri en jiɗondiri en kuli Allah kala ko jiɗɗen Allah waɗanande ko noon jetten moƴƴuɓe men ɓe jetten sernaɓe men ɓe ina woodi geɗe ɗe ngannduɗa so Allah yiɗi ɗum jibbinde ɓeyda sattede nde o ittata o ɓeydata sattede nde saabu hoɗum saabu moƴƴuɓe makko waɓe no ceerno Abdourahmane Bare ɓe ngannduɗa eɓe ɗuɓo jemma e ñalowma pour Allah waɗana hen tahir gallah jaɓal hen mbiya e rasul mbimi yomiraɗo fedduɗo towɗo ina yiɗi maccungel mum hakke ko yiɗi maccungel mum ko yiɗa maccungel mum fergito o waɗani ɗum mande nde ngannduɗa o waɗi mande nde ha gasi ko ñaaɗi on makko maccuɗo toujours no ƴeewu ɗiɗon alamaji mandeji pour o wawa hersude Allah so Allah ari haa wi maccungel mum hersam minni hersima so ɗum ɗo joyi eɗen foti mo hersude geɗe tati o wi o waɗi ɗum heneɗo so ɗe geɗe tati o wi neɗɗo o yii ɗum yo tinno hersam o kanko Allah saabu on so o waɗi ɗum hema tan kanko Allah o hersima woyi ila shaba sharu so dannanne guɗɗi bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wasallam ala akrafil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin alfatihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari alazim ya himmata shaykhi ihdur lana bihadha almada wa ta'fu fi binasratin ta'ti lana bisama maa alasaf kulul asaf tubaab di wax c'est dommage ngir la ngir phrase bii dafa am ku ñu fi wut woon di suñu wàjjur dorante kon ñoo koppi ay ak mu li ñu wax ci turu leew na ñeteen yëpp wala ci turu ñeteen yëpp dama tukkee muy Seydi Aaraj da bëgg a xolaasal ak nim xoramay woon doo gannaaw loolu tu Serigne Aliou Aydar di sang fa tabarakallahu di ku mën a yeete wax wax ji ñu toll xanaa xam nañ ko ci arab waaye nag dañ ko dégg ci ula moo tax ma ne ba maa nga sa xanaa di jéem waaye nag am na lu dikkaloon benn waay ci madal ci lépp góor gi dafa am toolu xaal bu rëy am yàqkat boo xam ne ko di dafa xoob lool mu wat ku ko wattu mu nit mucc fexe ba dafa am moo ko jaamal dafa yow doo bëgg mu ne ko man yére rek laa bëgg ndax maa ngi numéro 1300 yére da danaa la wutal yére yi jot dem ca marché ba jënd fa benn dawkat bu rëy ci ko ñu xam
mané ko dañuy dem ba ci defu jala ma jox la ko nga solo gaawu xol ni nga fexé bu dem ba ci defu ga ne ko waxane waango daw ka ko bi waxane ma nak waaji ñaan ñooñu dal di koy xiw wala ko tey ko ma li ma jox dama yeen bi moko jox waye fi ngeen ma defé kaddu bi Cheikh Abdourahmane Baye fawna doy war waye yu jëm dëgg yi mo la ngi di sant yëkki di kaddu gi muy kaddu Alhaji Omar Niass bi nga xamne tay mbolem ko Abdou Cheikh Hadji Abdoulaye moy sama moy sa kilifa ñu ñëwé ci turam kan jabo gi ñu andal tol Seri sang bu baax bi sang bu la bi di sang bi nga xamne jamono ju mu jexé kenn du leen de jexum waye jamono ju mu waxé kenn du leen de wax nax ci mom rek la gis mu dajalé mboro mo xamne ñepp bëgg ci mo leen tuk Sénégal yi ñu la wax mo leen ñi nga xamné ñi ngi yëgul ci yéne ñi nga xam té kenn ku nekk bu yëgë na alhamdullahi rabbil alamin lolu borom xébal ko yalla may ko nak la may yi reey da ko won gana lu may yi for for da ko won gana waye bo duggé ci kër gi da nga ko jëk bindu da jàno mom mo daru xam ñi nga xamné ñoy jëf soy ko tassawu boy ko reba ko bu ko kimpe xol ko te na ko nek dina tebi xamne lolu xam ko ni na ko na ko woy rek waye mu tudde adabu xam kon bu wara jël xam dafa am rek lu dalon ñaari wol yi mu nuro mom benn bi lol benn wali lu nga def ci nit ñi jam ko ak nit ñi xewal ku nek fekk ko xam ku ñew ci xewal ci do ko gis waye mom gis ko ci ñom ñaar ak ñoo bokk bañ benn wali mu ñew ci aal ko def ko nek ci fi di wax ak rabbi di jëf ak ñom ba mu ci nek ci daara ko taxay waay ka ci aal ba nak dene ki fi nam ko yone ko dana ma ko dum gale ci kero ko mu fay gale salam la war day ya la kam nga nit ko xamne terbiya ko sax terbiya ba di andi ba yalla tanga tal na day de boy de porte am na ko dool ci ya bu mo ne day de ko ñu dekk lu kon ci allah rahman bari fi mu dekk day de ko ci ci dekk terbiya di aljan ko fi ha masal tan tan abdurrahman dali ko fudute gam ka ben fa nyaari fan alhamdulillah rabbil alamin ko me ni gana de ci mom xana ko be ni ko ni yoni dali wa ni salatu wassalamu ala rasulillah ba ko mako ma gana de nan gamel bu reggu ak li fo fek ci ay ba ne xati noy noy ni taxal ba en ne mbokk bi damay jibi nak man ko ani and mo ko diet man ak waji ma wax ñepp ta jégi man ko ba bo dégé dang ko jégi ya dafa meen sax wala ko fay bay naka la ci kay dégé rek kay dégé yu ci fekk ci di mom da di dem ray kay dégé kon ni tan Abdourahmane bari nak de ko yalla may ta ko won nga jëm ni Serigne mu ngi nonu ko yalla dafa da lay xam lu fi ci da lay xam lu fi ci da lay xam lu bo rek mom da lay fat lu ko mo fi len ni Serigne Ali Aïda mo le fi ni yi Serigne Baye bi day arabé da ko xam Jamna Abdourahman Bar ko def bokal ana len bokal nak ma tuddu na tuddu ñaar rek jur la am mu len yeex yeex yaax bokal moy bokku ci bokal nañ ci bokku way bokku na
Yeah.
day julit ya ngi saaka mak day rob xali do teral jigen do teral bour atallah yott yalla ko yalla yaa amin yalla ko yalla dimbal dekk na le sa wal min muy wax kubali abdurrahman kubali abdurrahman bu ñu ko sété min nasut hina kana jisman وتنقل الى الملكوت ان كان قلبا لرسول الله وقام الى الجبروت ان كان اقدا لنور الاولياء وتنقل الى الحاروت ان كان سرا وكان مسكنه في لاهوت ان كان نورا برؤيه الله الله اكبر قال يا عبد الرحمن ففكر كان يقول يوخ ذكر الجيم الجاهلي وفي الحمد كسب جنون رسول الله صلى الله عليه وسلم gisal xol bi nga xam ne moom ngi ñaanal xale yi ku ñaanal xale yàlla yàlla bokk ci parce que moom ñoom ñoo ñu doon sama olof yëpp ma aw mais soo nee soo demee ci jigéen ñi soo demee ci hôpital da fekk jigéen fu ñuy juru nga xam ne noonu lañ la juree li ngay tiraat ci maa ngi ñaan yàlla yàlla aar jigéen bi parce que yàlla ku leen ñaaru ñun fu ñu jënd bu ñu xamee noonu nag doo ci teru dara budu rasulillahi sal allahu alai wasallam mais nañu waxe ta suñu xol yi dégg naa Abdoulaye Sy Dardar di ko wax nañu waxe ta suñu xol yi dégg naa gor gi Fatou Diassane di ko wax nañu waxe ta xol yi képp ki nga xam ne mu ngi yar nit ñi ci yàlla defas ko rek di doon أصحاب التربية والتعليم والإرشاد والتربية يا ربي دون فلوتيا ممكن لا يا رسول الله ممكن تجي تيا فما لي دون يرب يبقى كنا بس دون كي عمنا أي دور سوى سيني تبقى كامش فيك وتحنينا وعينه إذا أراد الله نسبتنا أبان من نوره وإذا رأيت نور الله خرج رسول الله من نور الله ليس برسول الله بل هو لا إله إلا هو الله أكبر رسول الله أبان من نوره نور النبي إن له عالما من سماوات سبع آليها وسافلها نسيئة الرسول الله وعين رسول الله بدون نحن الرسول الله الذي كان في مدينة وهي إدارة لنا وبإيمانه وبإسلامه وتربيته وتربيته وإخلاصه وما أمروا إلا ليعبدوا الله المخلصين قلنا عبد الرحمن طيب يلا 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 نرويكم نرويكم تشيبكم نرويكم تشوفكم نرويكم تكسكس na nga gis de sa jekkaloo bun xeer nit weesu na xeer kamoon lu yàlla def ci moom na nga fexe da nga jàppante as sa mbokk sa moolof defa ko defaat mais na nga fexe da nga ci wax ak nga dekkal yaa am sa loxo juróomi baar ñu dal ci benn wax bu jeexee doo mun a fexe da nga dal ci sa bopp yaa am sa ñaari tànk mu yenn yaram bi yëpp tànk waxul dara doo mun a bindal sa bopp yaa am sa bopp muy gis meeraay bi yëpp te doo ko gis muy yóbbaale tànk du gis yóbbaale biir du gis yóbbaale yow yaay féetee ca kanam yaa yow la yàlla may yow la yàlla wasse ak mooy yéen ki nga dekkal gisal Abdourahmane Baye mu ngi Abdourahmane Baye waxul ñu rëy ko ci sànq dañu rëy ko ci bool mais fu ñu nekk bureau bi ñun ñoo ko yàq nguur bi ñun ñoo koy saaxe suñu dekkaloo bi ñoo fi tasaaroo ñii sëriñu sëriñu ñu dugg ci seen neex di seet lu ñu ñu gis tasaaroo ya mbooloo bi yàq na lépp nañu gis leeraay Abdourahmane Baye di rafet na
قال يا رسول الله عليه الصلاة والسلام قال بئست بأتمم هذا لمن أخر ما من شيء أثقل في الميزان من هدوء سأقول باخو سيأخذ باخ سأقول باخو سخير منيخ سأقول باخو باخو من فتولد باخ الله أكبر الله أكبر سأقول منجو سلام منجو الله أكبر يا إكرا سنوي يا لنا يا لنا بي يا لنا بي يا لنا بي لكن أنا يا الله أحمد رسول الله يا الله يا أخي عبد الرحمن يا يا في الله في الله كل أنا في كل ساعة وطبعا في وقت فراغ جمع تبارك وينك ترى لم يأتنا ترى لم يأتنا كلب أحمد تجمع واحد الله أكبر الله أكبر Gisa ya Abdul Rahman moy tata Gisa ya Abdul Rahman moy nit
يا سيدي جزاك الله خيرا ما شاء الله. Serigne bi def ñukoy ding serigne bi neena ganna
ñu ngi koy tanleel kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi. Sëriñ bi nee na waaye ñu ngi leen di sant itam bu baax. Sëriñ bi nee na message bii nga xam ne mu ngi koy envoyé nit ñi. Sëriñ bi nee na dañ ko koo yónni. Muy borom dëkk bi di yor a bubaluum ak Aladi Zakaria Mari ak Imam Saïd Silla. Sëriñ bi nee na mu mel ni ki sant taalibe yi sant kilifa yi waaye santaale autorisé yi. Sëriñ bi nee na gis na ne loolu laa lu ko war. Sëriñ bi nee na waaye itam war gi nag dafa gën a warlu gannaaw ay kilifaam ñoomit mbir mi yitteel na leen ba ñëw ne ko lii mu war ko wax nit ñi. Sëriñ bi nee na fa tabaarakallah waa kabaada. Sëriñ bi nee na mbooloo maa ngi leen di sant bu baax. Sëriñ bi nee na maanaa waa kabaada yaa ngi sant mbooloo mi. Sëriñ bi nee na ndax kër gi seen kër la gox bi seen ak gox la mbokk gi itam seen ak mbokk la dëkk noor bi itam seen ak dëkk noora waaye ñoom waa kabaada yëpp itam nag ñëw leen fi. Sëriñ bi nee na kon kay diiwaan bi waa kabaada yi ñu ngi leen di sant kilifa yi fi ñëw ci turu Thierno Sëriñ Daara Cissé Oussar Ibrahim. Sëriñ bi nee na ñëwoon na fi ci aljuma ja ngir siyaare anti ak ñun comme ni mu koy defee ci jotaay diine yi yëpp. Jara joxee ngant. Sëriñ bi ne waaye ngant loola sax itam du ngant ndax ba léegi sunu waar lay may foofale. Ndax sirif yi ñu nga war a ñëw foofale bàyyi koo Dakar ñu ngi war a ñëw ci samedi gi mooy ni ki démb. Loolu moo taxoon mënu toon a ñëw démb mu ñëw barkaati démb. Sëriñ bi ne loolu it ñu ngi koy xamal di ko yëgal waa kabaada yi. Sirif yi ñu ngi war a wër ci biir réew mi di def nañu ko daan defee. Thierno Bassirou Diao Kunku Sira. Sëriñ bi ne na fa tabaarakallah waxtaan bi neex na lool. Sëriñ bi ne na moom day tuuti lu ko masta dal dal ko. Sëriñ bi ne na xam nga yàlla soo ko xamee di ko dund daanu xula benn yoon. Loolu de dafa doon sens ci yow waaye daanu nag mooy aada bu yëg yàlla. Sëriñ bi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li téere yi di wooxee wax yu bu mësaana ñëw ci yonente bi ñi dëkkoo nag yonent bi doon nañ xam ne yëf yi ñëwalati na ko. Sëriñ bi ne loola nag ak daanu bi nga xam ne nit ñi danañ koy daanu ci wàllu yàlla gi bu loolam benn xeeb bi la. Sëriñ bi ne nag loolu tuuti mu dal. Sëriñ bi ne na kon nag jërëjëf Thierno Bassir Diao Kunku Sira. Sëriñ bi ne na yàlla la yàlla yokku ca fa yokku nekk waaye yàlla defalaa la ñu ko ñun ñëpp na. Sëriñ bi ne naka noonu suñu doomu nay bi nga xam ne
Dafa
ngayet sheytaane bi koy andi lolu su demé nak mama kan bi ñak solo ba ñak solo abu baba na sheytaane nak gagné ko nak su baba bu baba nak ñew na dole pour que mu yëgal bopam ne mu ngay moy sel bi na bakkan bu mu ci ba nak moy bi nga xamné mom dafa dal bobu nak moy bi delu mom la yalla di wax ne delul ci sa borom ngay kuñu gëreum nga doon ko xamne yëm da ngay gëreume serigne dina kon nak tekk bi ci nga xamne fofu la mamam santi mom dafa tuddé dekk ba né daru ridwan serigne dina kon nak mohammed bashir ñu lay siyaré bu baax serigne neena nak nonu ci amna mohammed salih jallo musari saman sata serigne neena aman lañ ñi minati mu taggu won nako serigne neena way yitte diine yitte mbokk rafet ci ko lolu moko indi won serigne neena yeena mbokkam lamu yeene bopam ndax mu nga am detaay bu mel nii waaye démb wax na kàddu yoo xam ne tenee ba sëriñ bi ne na fa tabaarakallaa kontaan nañ ci lool sëriñ bi ne am na benn sëriñ bu fi neewoon wax nañ ko ne ko dem na waaye bam ko na yoo barkaati jëmu dafa wax rek ñu xam muy Ibrahima jaxate serigne fa tabarakallah am na yitte serigne na leg leg mu am ci tukki mu jaar fo xamne mom Ibrahima jaaroon na fa serigne xam nga ku baax mbax rek lay wax lolu lay gis mu gis mu ngay seede ci mom yo xamne serigne bi mëna mané xawma ki fu mu jëlé seede ndax man xawma serigne bi mëna waye ma dem ba ci yag mëna du man lay sédé nak bopam lay sédé ndax ku baax mbax rek la mëna wax serigne nak nonu alhaji ousmane diallo bu bantanto mo nga nek bantanto serigne bi neena koku di serigne bu baax la serigne neena fa am na muy yeb ci mom mu ne ko ci mu ne ko na nga sonn ci jamono de ndax mom japp na ne kenn lu wax lu mu tekk mom dal ci Ousmane japp na ne aba serigne neena mu ne yeb ci sama nga ni waxu telephone ngir am Dakar tekk na ñu lay def réñu rek tant bi serigne neena mu xamone ni ko indi ande ba ba tele ñu xamné daal mo ba faam lu ba ñu xamné ci fi baax na le ñu xamné ma gëri am na solo sëriñ bi na yalla la yalla fay amin ya rabbal alamin yalla yalla fay ci ci dal colonel ibrahima jo ci senegal sëriñ bi na fay ci la federation bi laqan na mo xam bu tay yeb december xali cisé serigne na la mo lay wax na yobante na la ci talibé yeb serigne na ñu ko bëggé dé amé na ñu ko bok serigne na ko na yalla ak seen ñi ngi serigne na ngi yalla na lo paré ci boba so nekké ci taxaway bobu rek da ngay ariya so ligé rek gannaaw yàlla amul na tàmm foo xam ne fii la ñuy wax ne fii la tàmbalee wala fii la ñuy wax ne fii la jeexee yow daal fa nga ca feeñee toll fa foofa rek ngay départ rek pour gëstu pour gëstu ndax soo gëstoo du tax nga xam fa mu dooree soo gëstoo du tax nga gis fa mu dooree soo gëstoo du tax
ciel ndax gis na lan doon def ala yo moom itam mu ngi kontaan si kawete woon moom it mu ngi kontaan kañu weti woon moom it mu ngi kontaan sëriñ bi ne na mu ko yàlla ngi nii la sëriñ bi ne na kenn da ngay dem ba kenn dootu weti kenn du weti kenn ngir kalaan na siyaara bi ñàkk a jub wala na tànk bi ñàkk a jub wala bu kenn ñëw kenn wetewul kenn ci lii mu wax sëriñ bi ne kon nag taalimi nañu dellu foofu seen kal jàppoo ko noonu sëriñ bi ne xam nag nangoo liggéey sëriñ bi ne xam nga am na jamono ñemewu ta wax kenn defal sëriñ bi ne lu taxoon dafa yaakaaroo ne loolu man la du man man la du man sëriñ bi ne waaye fi mu nekk nii man la ci yàlla bi man la ci def jëf kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax lu ko waay def rek yàlla gi noonu la sëriñ bi ne lu fa waay def rek yàlla gi noonu sëriñ bi ne waay waay kon nañ góorgóorlu nañu gën a defar waat lépp lu fa waay di def rek bul gis sëriñ nga ci turam wala boo koy gis da ngay gis yàlla ci sëriñ bi sooy def rek bul gis sa kaaba lu jëmm ji gisal yàlla bi nga xam ne dara mënu leen a neex la mooy rek lu neex yàlla mooy sotti noonu ngay jëfi nag nga xam ne la ngay jëf yàlla rek a tax nga di ko jëf sëriñ bi ne dañu ngi leen di siyaale bu baax sëriñ bi ne na kontaan nañu bu baax sëriñ bi ne na naka noonu suñu taalibe yi sa gam mi sëriñ bi ne na dafa am bisu alxames benn waay ñëw fekk ko ci néeg bi mu ne ko ah sëriñ bi waaye oto yi gam yi bari nañ ci la de mu ne ko ah kon day xanaa ki tabax kër gi dañ ko far dëkkuloo wallaay na kër ngeen kër gi telemo maanaam ci ki ko tabax sëriñ bi ne na bi ñëw tàmbali sunu mbir mii ci dajale ci waxtaan ci joxe digal ci fere nit ñi déglu nangu ci su diglee ñu def su deree ñu bàyyi sëriñ bi ne ba nga koy tàmbali sëriñ bi ne bu seetee fii
kenn yalla xam na lu serigne la ñu ngi leen di siyaré bu baax diwan sigansor ak liko wor serigne la diwan sigansor ak liko wor